lay djudulo wa boko gëy ndé lay gëreum cheikhum galadji galo ñay galadji galo père galo borom khadi salam fall mom tam ak xudja ñay mom père mari pierre mais mari pierre genn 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 ko war waye tolli ñu ci mom ndéna ko war mom moko daali war ñaari ko war ko wari kenn ki mom mo genn bi première position deuxième bi salu mo nek deuxième position ak mari pierre waye ki nga xamantene mom moy bel alaatu mom moko war féré na ci lind tay bax nak mom mo jidel fa sepp waye ki nga xamantene mom moy Ousmane Sow nena sew tay nak mom mo war do dor jaxarañ mbey jeen diallo dang ka wacce tay mon père dila wax ne mari pierre gennat na doomu alice la ak frère la lu per la waye deuxième position dolli di doomu salade mino troisième position nek kala nga xamantene mom moy docteur jaxarañ fu mu tane nena sew avancé nak do bis mino premier mon père baxa jurel fasi mais jarr du wala res ñew na ci karam waye togat na ñew na ci karam waye togat na xarul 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 ñi gi res ñu fuko baxa ngi dernière position to mom mo len jital ñom ñep ñu nek na ben dank rek lañu def andu tourner ko mu nek rawante bu mag digënté mbël ak ki nga xamni moy virgout ak dolli ak ki nga xamni moy marie pierre ak nige yassine ak ki nga xamni moy lenen car tourner nañu ci kër mbay diouf gi ci caisse am lay do wax nga deug tourner nañ ci kër mbay diouf ci caisse ki nga xamantene mom mo gëna marie pierre entraîneur bi di allou bourakh waye salou kobar mom moko war deuxième position docteur diakharagne ousmane sawo ko war nena saw waye damdak mom moy entraîneur bi troisième position dolli mom mo fa nek ndena kobar mom moko war moy fete ci lindi waye ki nga xamantene mom moy alaatu walna ber ñewna fete ci alaaj mom tamit père li élevage dil mbay la mo jidul marie pierre jidul bel tay telmi ben mom ber ñewu tek dimanche passé amna la lol waye ki nga xamantene mom ne len gar modou jey mom moko war fete na ci alaaj bu bax mom momar jey mom moko war mom leen jema sa ci lindi waye bay lay mom waral bayam sekase war very good mom père waaw xale bi war bel xale bi war bel loxo yaangi fess gal monsieur carwas ki se xobole ci lan la ko jox di sen tour xawmako waye fass yu neex na lol du fi rom waye nak ja xarañ momi tamit xale ba ko xale ba ngi den tib rek momi tamit mar amasa nak ba sañ na lan waaw day wut dara tay day wut dara tay lol fa wut ko yon la mama dawal na bax ci kaw tour rapage bi mais lol waye marie pierre moy fete ci lindi waye bel ñew na 3ème position docteur jaxarañ 4ème position dila wax ne ci digënté égri réwmi égri ciut ak égri jili bandar waye bay lay mo ngi neulé aw ki am mo very good ñom ñoo terminer la match waye neen ka ra nga jaar ci kaw bax marie pierre ñu neen di ñew doon frère de la rue par elusif sibi elusif qualité par aw ki nga xamanteni moy docteur jaxarañ yopik mom moy 2ème position 3ème position bax 4ème position bel mom mo fa nek 5ème position dolli marie pierre ñi ñew salut ko wara kawar ali bourakh mom moy entraîneur bi waye ablaye sar moy chef de groupe pap ndiay marie pierre pap ndiay marie pierre malakan zamb malakman marie pierre bu seigneur meng waye marie pierre bu ki am mom moy maître bokim na la signé première victoire am ci groupe A bi ali bourakh ay entraîneur bi 2ème position docteur jaxarañ 3ème position ci digante dolli bax ak nelen gar ñom ñoy xëdé 3ème 4ème nelen gar 3ème 4ème dolli 5ème mba 6ème mbel 7ème amis yassine 8ème very good mon père di la amé bel trompé wat ñëpp tay way trompé wat ñëpp way ablaye fassou dafa dundi ablaye fassou dafa dundi ndabi mi roma tay fi ko ay won rank raw mo dundi ablaye fassou dafa ablaye fassou dafa dundi ah di la wax né mon père ñoy non dafa beuté ablaye fassou gën xam dé c'est une première victoire am ci saison bi ablaye bi nga dama bax ñu bax ñu ci kanam may la tél na